président régional bu Dakar ci fédération bi maa ngi tudd Mokhtar Sylla dafa am na lu ma bëgg a wax tuuti ñu bàyyi ci xel daara ni mel ni réew mel dong daara mel ni réew mel képp daara mel léegi nag comme daara ay xale fa nekk dañoo war a dimbali ñu jóge ci maanaam ni réew mel li ma bëgg a wax foofu mooy ni ngay dem ci kër ci daara fekk nombre bi ëpp daara ji takk dañuy lekk doy waar noonu la kër yi mel am na kër yoo xam ne la nombre bi ëpp na saal ba lañ fay fanaan kër ba lañ fay fanaan dañuy lekk doy bu ñu xëyee ndékki ku la yaay wut loo ndékkee góor ga bu dee ñaari kilo ceeb jàpp ñàmburam da ci def maire yaa koy lijjanti bañ añ bi ku yéex a ñu doo añ duñ ci dëkk bi ni dëkk bi mel ne daara ñu mel de daara deful dara ni dëkk bi mel dong daara ñu mel bu dee ci wàllu dëkk ba yàgg nga amal la foo dëkk am na ñoo xam ne dañoo ñu daara ñu amul fu dëkk am na ñu amul daara ci ay tamit àggul lañ dëkk nañu ko aal bu borom kër ga soxlaa dañuy jëmaat abaat feneen te yow ñu daara de ay nit ñu dund la nii rek am na ñoo xam ne yalwaan mooy seen métier te porte ñu làgguñu ñu ci mbedd mi boo génnee léegi dañu ñu yalwaan ñoo xam ne ay dong ay magi jëmm lañ yalwaan defuñu ko yalwaan pour lekk comme sëñ Habib wax mais yalwaan pour dund lañ ko def boo demee ci li nga wax ne daara yi am na daara yoo xam ne nii ngay bay ñax day takk am na école yoo xam ne douze ñu woo faa dugg école yoo xam ne état ko moom douze kenn ñu faa dugg dara baax amul ndox amul toilette amul toppatoo dara amu fa am na soo yoo xam ne koy abandonné porté dajjeeku kenn du ko def noonu ngay demee ci daara joo xam ne nii digg daara bi nga faa tëdd ndax set day set wecc xale yi loolu lépp xam fa la dellu ci ay moyen la dellu buñ tumaal daara ji buñ tumaal sëriñ daara bi réew mi la ñu war a tumaal réew mu am problème loolu mooy li wér boo weesoo li ma la wax gën a léegi du école boo duggee ñaar ñetti école da ngay école wax nga fa gis boo woo service de seen léegi mu jàpp directeur amul warante loolu la daara yi mel léegi pourquoi ñu ne rek daara yi dañoo naan non daara yi dañu leen war a jëlee ci loolu parce que xale fa nekk njabootu nit ñi dañoo war a sécuriser seen wàllu wér-gu-yaram seen wàllu santé mais loolu état mooy premier responsable parents yi di deuxième sëriñ daara bi mooy troisième loolu laa fi mu tëdd il faut état booy jóg ndax jàngal ay xale ci mu réew ak yar leen état la war état yi réew moo dem la tax njàng ba jaar yoon état boo ko def léegi nag sëriñ daara yi kenn ba ñu ku leen formé mais ki leen di formé mooy kan ku xamul dara ci li ñuy yor mënoo leen a formé ku xamul dara ci li ñuy def ku xam ne sa faata jubul mënoo jàng faata ju wér te dama bàyyi leen xel ne jàng arab taxul dama alxuraan coono xam ne bi mooy seere nit balaa jàng alxuraan da am doctorat te faata wéragul baax la ko tey yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel bu ñu bëggee def liggéey boobu dañuy ànd ak ñi xam secteur bi ñu wax leen ni secteur bi tëddee beneen mooy daara yi am mooy daara yi xam daara yalwaan la daara internat daara jàng wàcc demande sociale la nit ñoo ko bëgg de nekkul seen jaaree ko forcé de seen jaaree boo doon jàngalee daara yalwaan te kenn joxul doo am dongo lu tax ñu la koy jox am na dañuy romb daara internat bi yóbbu seen doom te daara yalwaan parce que loolu lañu bëgg ñoom am nañu mel noonu léegi nag il faut que ñu xam ne daara ju dañ koy fekk ci na mu mel jàppale ko ba mu jógee ci yooyu ñuy bañ yëpp mu dox dem mais buñ xëyee bëgg ne daara yëpp dañu leen boole ci benn ruq dugal leen fa du mën a nekk ndax Sénégal yi bëgguñ benn ruq mu dugg am na ñoo xam ne nii am na kër yoo xam ne nii am na ñenn nag ci ñun boo la fa yóbboon du ñu ne toog ndax kër goo xam doy na waar te ay ñu fa dëkk di fa yeewoo di ay sénégalais am dentité nationale di xëy ñii di maçon yi ñii di ambulant ni daara mel ni réew mel la daara mel moo tax bëgg ñu bàyyi xel bu baax bu ñu wax ci daara wax ji nay ànd ak tuuti bàyyi xel yi fii bu ko jiñ daara ji te itam ñu gën ci waa réew mi daara jëloon génne te ba léegi ñu ngi koy def nag